xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ca Sinthiane Seydou nekk ci département bu Kolda foofee day ab cultivateur bu am 27 ans la ñu tëj juróomi ati kaso ngir viol boo xam ni daan na koy def ci sëram wala sax demi sëram muy sukkandikoo ci l'observateur moom mii dafa abusé lu mat ñetti yoon ci collégien bi nga xam ni 6e lay def au domicile familial. Agression yooyee nag moo tax mu daal di ëmb ngir daw sax li nga xam ni moo di ki ko doon def lu nu mel waaye tam ngir nëbbu ëmboom moom mi daan nay sàkk woon ci baayam mu war koy héberger ci kër tantam moom mi sax nag moo mujj daal di découvrir ëmb boobee. L'état de la jeune fille a obtenu ses aveux. L'affaire a ensuite été portée devant la justice et l'accusé a été arrêté. maanaam kon moo ko yëg mujj gi mbir mi ñu daan ko yóbbu ci kanamu yoon ci loolu ci lañ jàppee ki nga xam ne nag moom lañ foog ni moom moo def lu ni mel. ci projet bi nag chambre criminelle du tribunal de grande instance de Kolda victime bi ci boppam daan nay xam ne ni calvaire bi nga xam ne daan na koy dund accusé bi daan nay reconnaître les faits tout en minimisant son acte en affirmant qu'il n'y avait pas eu de contrainte maanaam daal contrainte amul woon mais dañoo déggoo loolu yi la frère bi daal di wax. Parquet bi nag daan na sàkk woon fukki at de réclusion criminelle soulignant la gravité des faits. La défense a plaidé la clémence en évoquant les regrets du prévenu. Au final la cour ci boppam nag daal daan nay retenir la culpabilité de ACD daan koy tëj ñu toll ci juróomi ati kaso yoo xam ni daf koy tëdd. mbirum AEPAO la section de recherche mi ngi enquêté sur le patrimoine du DG de l'ASER. Enquête bi nag daan nay évoqué par le premier ministre Ousmane Sonko au juge de Jean-Michel Sène, directeur général de l'agence sénégalaise d'électrification rurale de ASER. jamono ji kon nag daal ñi ngi topp mbir bi bu ñu sukkandikoo ci ay information de Libération. Les investigations nag yi nga xam ne kon ñi ngi koy amal par la section des recettes de Dakar sur instruction du parquet financier. Dans ce cadre ay réquisitions dañ koy adressé à la conservation foncière, à la direction générale des impôts et des domaines, des AID, aux études notariales ainsi qu'aux établissements bancaires afin de recueillir des informations sur le patrimoine de Jean-Michel Sène. maanaam kon ñi ngi def lu nekk di wër ay information ci li nga xam mooy patrimoine Jean-Michel Sène. Vérification yooyu nag mi ngi am dans le dossier AEPAO et concernant également d'autres personnes notamment Seydou Kane et José Angel González. D'après le quotidien, cette procédure s'inscrit dans un contentieux judiciaire plus large. En septembre 2024, l'administrateur de la société espagnole AEPAO EPC SA moom itam daan nay déposé woon ab plainte avec constitution du partie civile contre l'administrateur d'AEPAO Sénégal, le projet manager pour tentative d'escroquerie, faux et usage de faux en écriture administrative ainsi que pour des manœuvres frauduleuses. Le dossier ci boppam nag daal ensuite été transmis au procureur de la République financière qui a saisi un juge d'instruction le 23 mars bi ñu génn. En parallèle, une autre enquête a été ouverte en janvier 2025 par la division des investigations criminelles DIC à la suite d'une plainte de l'agent judiciaire de l'État AJE. Celle-ci porte sur l'utilisation présumée d'une fausse quittance d'un montant de 918 339 800 francs CFA lors de l'enregistrement du contrat liant PAO EPC ASER. ak le journal bi ci boppam nag daal di fàttali également que en octobre 2025 Thierno Alassane Sall ci boppam déposé woon na ab plainte contre X pour faux usage des faux et détournement présumé de deniers publics. Procéder à cette procédure ci boppam nag daal confiée la section des recherches de Dakar est toujours en cours. Les enquêteurs poursuivent leurs investigations pour établir les responsabilités dans cette affaire. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.